عليكم السلام. راجع من جام. جام رك. صار ذاك أنا هذا وعي. هارك الله إنزين. هارك الله. نينا هذي. ما يلاقي في. ما أعرف. من ده ما في جارون لك. نخمن بلي ولوني. بس هواي جيني أبن بليجي. فني يبقى ما فينيو. تناك تانك جام دونغلا. نخساوي سواي لون. تخمن يجبر جي. من منو ما شيطان مو خلي يدي تمران كتا مانيف خم نغي لو ني ديف ناكو لو ني داج ناكو لو كاي دك لا مو تو خم دا مان نا نيو شيت لا دال با خامني بيس بوما جوخ نديغ ريك ما نيو خامنا ني ما وقتان ني ما ورا وقتان بو سوب يالا ريك ني دا كاي فاس دك لا وا وا لو ريك ما فين دون دك لا ني جاي باي ديغنا لي غا وا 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 لا ما ودا غول بون ماي فور ها ها وا ماي ران كوي فيرو دا وا وا دي خامنا ني جوتالي والي يالا وا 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 ديغنا ñu ñor sida ndax mëno yor ñaar sa kër
ki di kel jemo geussu lu ray jeukeram jemo xam lu ray jeukeram dem doll ko tak ku dugal ko sa ñaari jabar leg yo ngay kenn ñom ñi ñet lool wuur mbay ci li ngay wax yow et puis yow man loolu sax li nga dugal sama xel mi yep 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 bu dé sida la amuko man gis na ma ngi ni limay utiliser ba sida duma japp dibo khaso new alam sop dimbaram xay dakar yir bir rak loro lepp la jabaxé dina xama sax sida ci sida xama sida duma japp gi nga sa bir bi sa bir bi lu bon do nga ci nemu gomfal bir bo ma deuluma rek ma wax la sa yi ngay bayyi yoyu mama ko yoron dimb tay ñun la te nga indi sa xel mi la la wax ay dibo khaso new te leer na mënu mëso def dépistage te ki do ko dépister plus dépistage xamoo lu lol dépistage mo lu mëna tagal lek sida ndax ya mëna xol ndax am nga wala amu bo amul muñ mu top sa ndax bo amé dem ñu fatte la waye nek final la la may laj est ce que sida wu sax buma ko defé ak buma ko deful dina la um ndax duma la ko wax te docteur bama cheikh dula ko wax xam nga luma la yëgal kër gi mo la fi gisé tiens yow nak la doon xaar ci bitti pour wax la lol kër gi mo la fi gisé té dina la duma nga duma ma la man ma lepp doon mbay nga duma ko yow way mbay waxo deug waye waxo nga xoti mbay waxo deug waye lol du deug ko la mbay yow a da ngay simé ko la waxo deug Send me a call.